Yërim moo ko wax nee na nit ñaa ngi ñàkk lu ñu lekk bay dee ci système bi nga xam daal nee nañu dañ ko bëggoon a changer ba dikk ci réew mi ni saraax Assane wax na fa yu bëree bëri nag ndax loolu lu am la ak lu amul ab jàngat la. am na solo da xam naa ni kab yi moom ku ko fi tàmm ba dem Touba moom. Touba moom dañ fay tere kap. ma ne ko fi tàmm kap ba dem fi Touba fàtte ko. nga xam ne ku kap dañ koy tere Touba. non non. kon Assane gëj nga Touba de. Touba dañuy tere kap. nii déedéet. man gis naa ko. kan dama laajte loolu yow keroog ñu ànduñu maag yow ak maam Góor. waaw ma ni nangam ñu ni lu bari woyofal nañ ko. mais kap moom dañ koy masa tere Touba. kii de man maa ko tax a jóg. yaa ngi Yërim. du Yërim li lay wax waxu di Yërim li dégg mu naan ku ko fi tàmm lu ba xale ba fàtte ko. yow lay wax. waxu Yërim man lay waxal man même dégg mu ne ku ko fi tàmm. mais Yërim la man mii lay wax. mais yow tàmm loo ko. Jërëjëf moom kay doon ni xanaa xamoo bu ma sonal kat bi nii romb ko ne ko Assane man de Touba laa bëgg a dem mën na maa yóbbaale léegi pour yóbbu moom ba ci Baye Fall libéré. ba pare di waxtaan ak yow wax yi pour nga fàttali kam la wax yi ba mu fàtte ko ba mu libéré ba Baye Fall dugg nga Touba de. te mën naa message Baye Fall sax ni leen maa ngi Baye Fall nga laa gis damaa bëgg a siyaar sëñ am na xarit Fall nga dégg de ñëwal daa si ñëwal. am na solo xam nga Yërim wax dëgg yàlla borom xam-xam la tey gars yi dañ koy diglu opposition bi ay ñoom Amadou Ba ak ñoom ñu bëri dañ koy diglu di sukkandiku ci ay waxam kon nag bu mu leen saraxe ne leen wax li xew ñu mën see ñu gaaw wàcc jublu ci liggéey bi mais tey jii bu fekkee ni duy nañ feer ba mu fees nga ni feesul. ña fa ñëw dañ leen a fay dañ leen a neexal waaye gëmatuñ affaire yi ñeneen ñi war a jàmmaarloo ñi ñu toog ne loolu de li Yërim wax du dëgg la Yërim du waxantu. toog di yàcc waaw élection yi ñëw kenn wëteelu la loolu mën naa ñàkk na leen wax dëgg gi na leen wax ni leen jóg leen ngeen wàcc ci terrain bi boo xoolee stade bi ni mu mel nit ñi fu ne ñu bàyyi ko fa di ñëw xam ne affaire bi ñor na leen kon nag gaaw leen ngeen wàcc waxtaan ak askan wi. yéen a xool nu ngeen def ba jege askan wi ngeen fexe gaaw def ko def lu mel nii ñu xam ne yéen it am ngeen mbooloo mais boo leen gëmloo ni leen ñii dañ leen a fay wala ñii nangam ba nit ñi tëdd seen i kër ba woteeluñ leen yaa leen ko yóbbee kon nit ñi boo leen dee wax da nga leen di wax dëgg. nañu wax opposition bi ñu wàcc ci terrain bi nañ woote mobilisation yu mag teg ko ci kii bi ñëpp xam ne am nañu mbooloo am na ñu leen gëm. mais buñ tëddee rek naan nit ñi dañ leen a fay ak dañ leen a nangam loolu ñoom loolu lañ xamoon xaj na. te loolu mën naa am jóge na fi. comme que jógee na fi nag bul jàpp ne loolu ñoom la ñëpp di def. nañ leen wax li xew bu ko defee ñoom ñu mën a teel a wàcc ci campagne mën a am député. ndax bu ñu sànkee nii ba amuñuy député bu kii bi ñëwee la dal ñii mën na leen a dalaale ñoom ñii di chronique de. ñoom ñii ñii. lu ci seen yoon. baax na. nañ bañ ñu ndombal tànk yoruñu poste yoruñu dara lu ci seen yoon. waaw baax na rek nañ bañ a ami député rek. nañ fexe ñi am ay député joxe hélas. waaw des na nee na nit ñaa ngi dee ndax xiif beneen bi mooy borom kër yi daan maye. ndax am teraanga. nee na talatuñ ko ñu ngi wut lu ñu dépassé talatuñu maye. waaw xañ na moom moo mayee tut léegi moo tëratut maye rek waaye ñi daan maye moom ba léegi tey lañ dàq maye. waaw wax dëgg yàlla ñi daan joxe. ba léegi en tant que ku ami xabaar ami source. toog wax ni nga weddi ko ami source man. yow. mais moom mi koy wax dafa ami xabaar. moom mi koy wax dafa ami xabaar. yan nit la daa war na wax ni kay weer wi dee am na ku ma daan dugalu ma. am na ku ma daan yónnee chauffeur am mu ñëw chauffeur am ñëwut. laaj naa ko muy dëkk bee dëgër. am na ku daan viré wut. am na ku daan viré wut sama compte banque la ma fay def léegi laa fay fekk te daa dañ ma fa dugalal leeral ko nit ñi ñoo xam. est-ce que foofu lay waxee. foofu rek laa gisee de man. bu ne ñi daan maye léegi dépense la ñuy wut. waaw gis nga son yi. maa ngi koy wax barki démb benn waaye mu naan fi ne nii waa APR dañoo sonn dañoo am ay arriéré. ñi àndoon ak Macky Sall. dañoo am ay arriéré lu yaas ay arriéré nanga ma ne leen lii ngeen di wax nii yéen di ngeen a yaakaar di ngeen di xas waa APR mais di ngeen leen di seetal. ndax nit ki mënoon ne ñii dañoo sàcc suñu ay milliards dem. nga wëlbatiku naan ñii de léegi dañoo daanu yoratuñ luñ fayee lu yaas. dañoo am ay arriéré. kon yaa ngi leen di seetal sàccuñu. waaw dëgg la. bu fekkee fayuñu nañ leen duma ñu fay. duma waaw nañ leen woo ñu fay kay. nañ leen woo ñu fay mais duma. waaw nañ leen woo ñu fay. waaw kay. mais nit ki mënoo nii kat ñoo fi nekkoon ay sàcc lañ ba pare ñoom ñu wëlbatiku di leen yërëm naan léegi yoratuñoo ak dañoo daanu wuñ bu fekkee sàcc gi ñu wax am na. kenn mënu see daanu heure bi fii ak ñeenti at wala juróomi at duñ daanu. fii ak juróomi at dinañ mën di seere seen bopp di def la ñuy def te duñ am benn problème bu dee sàcc gi am na. mais nag bu fekkee amul mën naa am ñu daanu. ok waaw joxe hélas. mais teel na de. teel na bu fekkee dañ daan liggéey di fayee ko
lu leen mën a daaneel. ah déet da ngay gis que gars yi naan waa APR léegi yoratuñ dara. waa APR kon waa APR ci lu ñu nekkoon. dañoo am ay arrière rek. kon ci lu ñu nekkoon. damaa xama bu dee nit ko doon liggéey kay di am fonction di fayeeku kay. kooku garaaw mais fekkee ku daan 6 mois de wax dëgg yàlla boo si daanoo ba xalangu. dafa teel de ah. teel na moom. d'accord kon